est-ce que xam nga ni am na loo xamante si nii boo jëlee décision tay bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la garanteel bala may wax sax li la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanteel mooy que ni yow sax su fekkente si ni da nga am ay projet bàyyi mbir mi nga xamante si ni moom lay waaj wax loolu mën na laa dimbali ba sa projet yooyu ngay réaliser bàyyi gi nga bàyyi loolu tax mu daal di gën a yomb ci yow nga daal di koy mën a réaliser waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal ni képp ku ko bàyyi moom moo la garantie li nga xamante si ni moom mooy aljanna laa la wax de. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ji ngi leen nuyu baax di leen ziar comme ni leen ko waxee ci commencement bi mu nekk lu am solo loo xamante si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax daal ni képp koo xamante si ni bàyyi nga ko moom moo la garantil kër ci biir aljanna ma yokkaat ci leneen mooy képp koo xamante si da ngaa nekk si yor am ay projet wala yeneen ak yeneen lii nii soo ko bàyyee mën na laa dimbali bu baax ci sa yoon parce que soo koy def mën na laa tardeel ci sa yoon bu baax mu nekk mbir mu am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn hadis daal ni ana zaimun bi baytin fii rabadil janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax daan ni man maay garantil kër ci biir àjjana kan lay garantil kër ci biir àjjana mu wax daan ni li man tarakal miraa mooy ki nga xamante si daf bàyyi werante kon da ngay gis ba tey mu wax daan ni wa in kaana muhiqan donte moom moo nekk ci dëgg nee na mu daal di bàyyi li nga xamante si ni moom mooy werante maanaam bàyyi werante génn ko ci say programme génneel werante ci say programme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo la garantil aljanna ma ni aljanna laa wax de moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di garantil boo bàyyi li nga xamante si ni moom mooy werante kon nañ ko jéem bàyyi parce que nekk na loo xamante ne xëy na tàmm mën nga koo tàmm nga xëy bàyyi ko mën naa bañ a yomb lool mais nañ ci jéem a def lu man jéem koo bàyyi ndax ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamante moo gën ci mbindeef yi su fekkente si ni garantil na la lu mel nii nga xamante si ni gars yi dañ ci am pëste bu baax a baax jëm ko bàyyi parce que nekk na loo xamante si ni amul importance te dañuy yàqal lu bëri ci suñu yoon ak yeneen ak yeneen kon nañ ko jéem a bàyyi bu baax a baax waaye tamit di la ñaan nga partager ko pour que keneen ki nga xamante si ni xamul woon lii wala maanaam musu ko fàtte woon na ko wala yu mel noonu nga mën ko koo fàttali waaye tamit wala nga mën ko koo xamal ngir mu daal di ci mën a jëriñu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daal ni addaalu alal xayri ka faa'idihi kii tegtal lu baax mi mel ni ki koy daal def kon partager vidéo bi ngir ñu bëri daal di ci mën a jot kon ma jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm insha allahu rabbi